Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo. alhamdulillahi alladi an'ama alayna bil islam wal iman rabbil alamin rabbi bi ni'matihi al alwan rahman rahim bi ibadihi fil qubur bi rawhin wa rayhan مالك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما بني سنتوات يالله سبحانه وتعالى جل سانجي Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaar seen mbokk laal xaaj seen ñoo leen dikkat ak yéen ci li nga xam mooy xadis réew xadis bi ñu jëlee ko ci ki nga xam ne mooy Abu Hurayra doon jàmbaar lool ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam te lu mu fàggoo ci ay xadisam ko nettali mu ne na jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te hadis ne mu wax ne an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa tadxulu ljannata xata tuminu lan tuminu xata tahabu awala adullukum ala cheyin fa ida faaltumuhu tahababtum baynakum fa afsu salaama baynakum abi hurayra jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tadxulul janna xataa tu'minu du ngeen mën a am àjjana du ngeen mën a dugg ci la nga xam mooy àjjana lu dul ne da ngeen di gëm ngëm jooju nag nekk ci xol ki nga xamante ne ngëm yàlla buumi subhanahu wa taala ngëm moom rek moo fi ne ku dul moom ak lu dul moom dara amut gëm ko ci ay téeram gëm ko ci ay yonente gëm bés penc ma ngëm lu baax ak wàllu safaan je mu ne loolu nag ngëm jooju du ngeen ko mën a am lu dul ne bëggante xataa tahabu baynakum ngëm nag du ngeen ko mën a am lu dul ne da ngeen di bëggante seen biir bëggante seen biir nag moo leen mën a am mën a may la nga xam ne moo li gëm doolu tamit Yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax duma leen digal loo xamante ne saa bu ngeen ko defee di ngeen mën a bëggante seen biir mu ne loolee mooy afsu salaamu baynakum ndax duma leen diggal xéewal yoo xam ne saa bu ngeen ko doon def seen diggante di ngeen bëggante waaye loolu daal mooy kenn ku ne saa boo taseeg sa morom nga nuyu ko salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jàmm yàlla ak yërmande yàlla na ko def ci yow loolu nga xamante ne ñaan la ji ko xam ne mbokk yi da koy ñaanal li nga xam ne mooy ay mbokk julli loolu doon xadis boo xam ne lu am solo ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam di ciy soñe waaye tamit duñu digal li nga xam ne saa buñ ci moyee di ko def bëggante dina mën a am suñu diggante kon yàlla boobu subhanahu wa taala defal ñu tawfiq bi barakati alquran karim salaamu aleykum wa rahmatulah